أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ñoo ngi nuyu mbokk yépp ñi ñuy siiwar ci suñu chaîne bi di 3B TV wala ñi ñuy siiwar ci suñu TikTok bi aussi ñoo ngi ziar ñëpp macha allah. ñu def benn vidéo bu gàtt rek, vidéo boo xam ne day dox ci ñi nga xam ne dañoo bëgg jaaro bayre wala càngatu bayre. ñu bëgg cee joxe benn secret boo xam ne bu ko nit ki defee ci jaaro, waxuma la nit ku ñuul waaye day jàpp sax tubaab ci la gën a aay, ginnaaw ba nga ko boolee nag ak karaw tubaab. waaw balaa boobu ñuy ñaan ñi nga xam ne abonné wuñu ñu abonné ci chaîne bi, ndax danañu dëmbali ci li nga xam ne mooy suñu liggéey incha allah. waaye ñuy aimé vidéo yi it, ndax danañ gis ne nit ñi dañuy fàtte aimé vidéo yi. di nga gis nombre bari bu seetaan vidéo bi waaye ay quelques aimé ngay gis. ñu leen di ñaan ku ci gestu vidéo bi rek nga aimé ñu ko incha allah. secret bi ñuy joxe maanaam danga koy bind càngat nga koy bind, waaye nag boo ko bindee danga koy def téere takk ko, dégg nga téere bi kenn du ko ëw, ci morceau bu weex rek nga koy ñaw takk ko. waaye nga bindaat ko def ko ci jaaro xaalis, takk ko sa loxo. bu fekkee bayre tubaab nga bëgg, maanaam jëflanteeg tubaab bi wala loo wax ñu déggal la, bu boobaa aussi danga ci boole karaw tubaab incha allah. secret bi nag moo nekk nii ñu leen di woon. secret bi moo nekk nii, mooy xaatim bi ngeen di gis, muy xaatim bu yéeme lool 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 lool. xaatim bee nekk nii. xaatim bi bu ko nit ki bindee comme nim ko gisee, am na nag ay yuñ ci nëbb ndax dafa xaw a yéeme lool. waaw dafa xaw a yéeme lool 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 lool. ku ko yittewoo rek bu ñu defee siñ incha allah danañ ko ci dimbali mu jot ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ak fu mu munti nekk. waaye képp ku ko bind yàlla dimbal la nga bind ko def ko càngat, def ko ab njaq di ci sangu suba ak ngoon. beneen nga def ko téere takk ko, beneen nga def ko ci biir jaaro boole ci karaw tubaab bu fekkee moo la yitteel nga takk ko. ci kàttanu yàlla danga dem ba ci yàgg nga ragal tekki ko sax, yàlla seede na ko, ndax cofeel gi nit ñi di am ci yow rawatina ci sa bërëbu liggéey incha allahu rabbi. képp ku ko yittewoo bu ñu defee siñ woo ñu ci suñu numéro whatsapp bi di 118 164 41 08. waaye ci whatsapp rek lay dox, bu ci woote ci appel normal keneen lay jot, duñu jot incha allah. te boobaa dañ koy delloowaat ci whatsapp bi, na fexe wooñ ci whatsapp bi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah.